asalaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñi ngi fii Rue 9 angle 18 ñëw maxaanu ñoom law ak Bez waaw ñoo koy def nag chaque année waaw parce que mënut a ñàkk chaque vendredi dañ ko def ren moo nekk 12e année chaque vendredi lañ ko doon def ci koor joxe suukaru koor defaale social mais ren nag comme ni dañuy ay boo yoo xam ne dañoo ne si koñ bi yàgg nañu jàppale ci liggéey bi ñoom it ñu toog nañu gannaaw li ngeen di def kat pendant des années ñun bëgg nañ ci dugg suñu loxo dañ bëgg ñun di ko def chaque jour ñu saluer ko nag mais loolu du ma ci mën a xuus dama koy jox sama frère muy Bez moom mi nga xam ne moom lañ dénk lépp loo xam moo jëm ci wàllu social fii 29 moom lañ ko dénk moom nga xam ne moom su ñoo bokk groupe ñoo koy defandoo mais lépp loo gis am na kuñ ciy jiital wàllu social bi nag moom lañ ciy jiital léegi dama koy jox micro bi mu expliquer wax la moo tax ñu ren defuñu ko ñu def benn yoon kese moom dina expliquer wax lan la Bez ñu ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi lay ziar mbokk Law Sow ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonente bu tedd gi di ñaanal suñu waajur yi ñu yàgg fi te wér waaw di ñaan yàlla tamit yàlla may ñu fekkee ko ay négéeni déwéni waaw lii duñu ne guléet quoi parce que lii chaque année dañ ko doon def depuis 2008 dañ commencé def lii def ay café cin café bu ndaw dañ doon teg di dem ba tey yàlla tey def ñëpp di gis ñun ñuy def xam ne lu baax la ñoom ñëpp roy si léegi koñ boo dem da ngay gis ñu teg fay cin di joxe café mooy wane loo Sénégal diine bi sax na fi sàpp daal quoi jeunes yi macha allah ñu ngi liggéeyal suñu borom daal comme suñu waajur yu njëkkee ak ñun bokkuñu jamono mais ñun ñoo gën a farlu si diine bi booy xool ndaw yi nag moo gën a farlu te yàlla ndaw na gën a bëgg waaw ndaw na gën a bëgg boobu ba léegi ñu ngi siy def ay jéego ren benn ajjuma lañ jël pour def ko. la moo tax ren ñun ñu xalaat a jël benn ajjuma bi lan moo tax. parce que dafa am si ni benn mbokku taalibe bi fi nekk mu tudd Maurice. da koy wax si koñ bi mu ne moom dafa bëgg a di barkeelu chaque jour. ñu ne ko loolu mënuñ la ko may. waaw moo tax muy barkeelu chaque jour ñu ñëw di si jàpp léegi ñu ne ko ñun benn ajjuma ren 3e vendredi bi bu sooba yàlla nañ jéem a barkeelu mooy tey guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ñu am 20e si koor yi kon loolu dafa doon ngëneel boo xam ne dañ siy sant yàlla bu baax di ne lii lu ñuy def ni lii royukaay la lii waru fi sax gëj yu nekkul weeru koor ba weeru koor sax dañ ko war a def parce que nit yi dañuy sonn dëkk bi dafa bëri ñu sonn étranger yaa ngi fii te ñam boo koy joxe moom jaamu yàlla bu mag a mag suwaat waxtu yàlla nag nit woor ba ngoon ñu ne benn tàndarma sax boo ko joxee bul xam yàlla tiyaa bu mu la siy defal sakamtu laa nga def ay togg ay macaroni def chocolat def beurre def café xam nga def dulde jox ko jaamu yàlla yi kon sant yàlla bu baax a baax dañuy ñaan yàlla tamit yàlla gën ñu kàttanal gën ñu doolal ñu dem seen Dak Médina bi yàlla tamit suñu borom fulal leen ko defaloon ko ay télé yu jëm sa kanam mu mucc ayib temps bi dafa xaw a xat léegi comme man ci yéen laa bokk mais dama naan tey man du ma wax parce que tey dama fi ñëw comme représentant wu Dak Médina waaw nekk présentateur lu ay émission wu koor gi nag dama koy def andi seeg grand Lamine Koli ak Mass léegi dafa am benn question boo xam ne grand Lamine Koli moo ma ko dénk mu ne est-ce que déwén dañuy xalaat innover def loo xam ne kenn defu ko wala yéen a ngi ci loolu wala nekkoo leen ci loolu incha allahu rabbi déwén si kattanu suñu borom bu ñu yàlla mayee talak fekkee incha allahu rabbi bëgg nañ ko def yóbbu ko bii ba si prison yi hôpital yi bëgg nañ dugg foofu dem camp pénal dem 100 mètres incha allahu rabbi loolu bëgg nañ ko def moom si kattanu suñu borom dem dimbale néew di doole yi parce que hôpital yi bëri na ñu fay ñëw di andi seen malade du ñu am fu ñuy añee du ñu am fu ñuy lekkee day métti si ñoom dañuy jóge ba ay Pout ñuy jóge ba ay Yëmbal te day métti xam nañ ñëpp xam nañ Sénégal lu mu mel léegi dafa métti waaw bëgg nañ def daal loolu quoi social boobu bëgg nañ ko si def bu baax a baax bu sooba yàlla déwén incha allahu rabbi si kattan suñu borom yàlla ñu yàlla may fekkee. léegi nag lan mooy seen programme Médina wu ñëpp muy mouvement bi dimanche lan ngeen nar. waaw incha allahu rabbi Médina wu ñëpp social moo tax muy jóg boo déggee Médina wu ñëpp social rek moo tax muy jóg dimbali ñu feebar ak ñoo xam ne ñu am problème si koñ bi ñu dem taxaw leen ba yàlla def lu gën si ñoom loolu moo leen tax a jóg dimanche incha allahu rabbi bëgg nañ joxe suukaru koor tas ko si koñ bi dugg am nay kër yoo xam ne ciblé nañ ko parce que macha allah yàlla mayewul daal waaw yàlla mayewul day able te am na ñoo xam ne nag macha allah seen loxo jotul seen ginnaaw dinañ dem seeti leen si sutura nag duñu yóbbu caméra duñu yóbbu dara sutura lañ koy defee bii ba incha allahu rabbi loolu dina baax trop bu sooba yàlla. ok merci grand boo koy tëj loo koy tëjee. waaw di ñaan rek yàlla may ñu fekkee waat ko ñun ñëpp bu kenn manqué ñu fi taxaw yëpp yàlla may leen ñu fekkee waat ko ak jàmm ak salaam andi seeg wér ak wérle may ñu dooley poos nag waaw surtout il faut ñu am dooley poos télé bi yàlla jëm kanam nag waaw sa kanam rek bu sooba yàlla ok waaw Mass lii lañ indi woon tey muy nga xam ne mooy émission joxe ndogu ci biir Dak Médina tey ñu ngi woon Médina à la rue 29 angle 18 mu àndoon see grand Lamine Koli ak Mass tamit l'infatigable laa koy tuddee muy Mass bi nga xam ne du bàyyi moom chaque jour mi ngi ci quoi di leen jox di daje nag di leen joxaat beneen émission waat ñuy waajal di wax naan gars yi daal ajjuma mu baraka tey waaw tey le 20e jour koor muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ci yàlla def jàmm suñu mbokk murid yeeg ñëpp lépp luñ ci def yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla na lépp taxaw macha allah Dak Médina forever